dal leen ak jàmm sunu mbokk internet yi comme niñ ko faralee di def ay bés bu ne fii ci seen émission taxaw seetlu tey nag dañuy taxaw seetlu ni assemblée bi di tàmbalee doxe ak dinañ ñëw tamit wax ci mbiru Barthélémy Dias ak li xew ca mairie de Dakar. réerewu leen mbir nii fi mu toll nii assemblée bi moom ma ngay dox ca na mu waree maanaam li loi bi prévoir mi ngi koy appliquer fi mu toll nii nag ña ngay caytu budget 2025 nan la war a dem ministre yaa ngi dem nag ca commission boo nga xamante ne nii moom moo koy njëkk a jàngat après ñu yóbbu ko ca plénière ba bu ko defee ñu dem a voter loi bi. bu dee leer na nit ñi ni fi mu toll nii amul benn ministère boo xam ne sa budget dina ñëw am ay njeexital ak yu kii parce que Pastef ñoo gagné kii bi ñoo contrôler assemblée bi ministre yi fa dem pratiquement sa budget dinañ ko voter ni ñu ko bëggee. waaye lenn daal moo ci bees mooy Ousmane Sonko moom nag conseil ministre bi passé dafa yëgal ni moom pare na pour dem assemblée def lii di déclaration de politique générale. Déclaration de politique générale boobu nag wax dëgg yàlla constitution bi moo ko wékk neem fixé wul ko délai wax bu leen fàttaliku loolu moo nekkoon débat bi ci législature bee passé. waaye dafa nekk loo xam ne obligation la maanaam mënu koo ñàkk bañ a def faaw mu def ko waaye bii nag lenn rek moo ci xaw a yéeme ndax bu ko waree def ñaari mbir dina ci feeñ li ñu doon na gën a neex wala doon na gën a yomb ci askan wi pour ñu mën a comprendre porté wu message am su doon tey débat d'orientation budgétaire daf ko jiitu c'est-à-dire nit ñi xam projet yi nga xamante ne ni gouvernement bi moom la nar a doxal ci année 2025 bi ak nan la koy doxalee léegi moom bu ñëwee nag néegam bu ñëwee après def déclaration de politique générale am nga xam ni débat bi dina gën a technique dinañ ci gën a xam parce que dina am projection dinañ mën a maanaam dem fii ak ay at ji xool ak yooyu noonu waaye loolu noonu ren gëw ma mu am ndax débat d'orientation budgétaire dafa mel ni dañ koo tegee nële jàll. beneen affaire tam li ñu war a wax ci assemblée bi ndéem délai xat na ñi ngay jéem a def seen kéem lay kàttan pour voter budget bi balaa àpp bee jot dañu fàttaliku législature bi passé Guy Marius Sagna bañ ko yónnee projet yi nga xamante ni ca la yooyu la gouvernement bi sukkandiku pour voter budget 2024 moom dafa ne woon daal balaa ñuy def dara wax dëgg yàlla dañ ko may temps boo xam ne dina toog jàngat ko mu war a mën a def loo xamante ni moom mooy bilan bi xool li ñu waxoon la ñuy investir fu mu toll ak investissement yi nu mu demee waaye ren dafa mel ni kenn dégg ko ci loolu nag xam naa ne nag wax dëgg yàlla war nañoo wax lan moo tax deful pression comme boobu mu defoon ndax loi la rek wax dëgg yàlla na mu bëggoon caytoo 14e législature bi bëgg a xool ndaxam waaw li gouvernement beele passé waxoon ni moom lañ def ci budget bi ndaxam jaar na yoon ak yooyu waaye ren daal gis nañ ni moom nee na cell fa mu cell waaye moom dafa mel ni daal loolu dérangé ko gannaaw ba ñoom ñoo bokk daal dafa mel ni loolu dérangé ko bu ñu jugee ci waxu budget bi nag dañuy wax ci tamit déclaration politique générale bi maanaam conséquences yi bu leen fàttali ni chaque 31 décembre kii di président de la république moom dana génn wax ak askan bi dénk leen ay kàddu yi fi jotaan a am nag en général contexte bi maanaam ca la ñuy dund ci période boobu noonu da daan marqué trop discours bi président de la république def ndegam daan na sax Macky Sall ak Abdoulaye Wade ak ñeneen ñi daan nañ jékki-jékki def bilan bu ndaw ne année bi weesukat lii ak lii lañ fi jot a def lii ak lii moo ñuy xaar année bii di ñëw waaye ba tare mu wax ci contexte sécuritaire beeg maanaam période boobu daal li xew ca jamono jooju ñu wax ci indi ci ay leeral ak seeni direction bi ñu bëgg a jël mais ren boo seetloo 4 jours Sonko day def le 27 déclaration de politique générale am 4 jours lañ ciy teg kii di président de la république bi war a wax ak askan wi gis nga ñaari message yooyu noonu nag dafa nar a nekk loo xamante ni nii lu bu doon communicant yi daal dañ doonuñu la ko conseiller ndax dañ naan la benn bi dina nëbb beneen bi ndax mënuñoo jotandoo ñaari kilifa yi gën a mag ci réew mi muy le président de la république et son premier ministre bi génn ne moom fii la nar a jëmee Sénégal fii ak nangami weer ak at bii di ñëw ak yooyu noonu président de la république ñëw
war a indiwaat beneen contexte ñëw wax maanaam loolu daal du neex ak compréhension bi ci askan bi war a am du demee noonu ñuy laajte ndax am nag c'est fait à dessein parce que ñi nekkoon ci opposition bi ñoom dañ doon wax ba léegi sax ñu ngi koy wax ne Ousmane Sonko daal wax dëgg yàlla débat technique yi du ay kiiwam moom bu sañoon daal lu mu wax ñu ne wiyu moo tax mu doon xaar ba am majorité écrasante bi dem taxaw assemblée maanaam du am contradiction daal. ñaareelu ponk bi ñuy waxtaane fii seen émission taxaw seetlu bi nag tey mooy affaire Barthélémy Dias bi réeréwu leen mbir ni am na li fi xew ci semaine bi parce que moom bëggoon naa def conférence de presse ca mairie ba waaye police ñëw na tere nañ ko kii mu waroon dem def visite de chantier police ñëw bañ ko kii bañ maanaam di ko lu nit mënul tuddee tur daal gannaaw ca loolu nag police bi génn na def ab communiqué ne wax dëgg yàlla weddi ko maire bi tam génn dëggal li nit ñi gisoon ci vidéo yeeg ñoom seen waaye loolu yëpp du wax ji mooy dañ dellu tuuti ci li fi jotoon a xew Barth lan lañ koy accuser lan moo xew Barthélémy Dias dafa nekkoon ci maireem boobu Ablaye Wade moo fi nekkoon fi yónnee ko ñooñu ñuy tuddee ay nervi bon moom loolu la jiiñoon Wade ne Wade daal moo wax dëgg yàlla moo ko yónnee ay nervi affaire yooyu loolu nag ba mu jotee am ku ñuy tuddee Njaga moom da cee bokkoon balu fital ba Barth dóor nag moo ko mujj boom loolu nag ba mu amee boobu Macky sax nekkagul au pouvoir Wade moo fi toogoon nit ñi nag jug ñu ci bari nee nañ wax dëgg yàlla dañoo tooñ Barthélémy Dias ndax ku ñëw bëgg la attaquer sa mairie kooku sa bakkan la doon jër boo fayoon nag wax dëgg yàlla loolu tubaab ci ñoom ci li ñuy expliquer loolu tubaab tuddee légitime défense waaye affaire bi yemul foofu après ñu jugé ko mu dem pourvoi maanaam ñu topp ko daal ba Barthélémy wax dëgg yàlla mujjee dem prison ci loolu waaye bu leen fàttali ni ba Macky Sall ne cëpp moom moo ko def ci liste électorale yi def ko député génnee ko affaire di wéy ba ñu dem nag ci dernière juridiction bi maanaam fa nga xamante ni fa la mbaxane kawee léegi nag ñu condamné ko définitivement loolu ba mu amee yoon dafa am lu mu wax ci ñi nga xamante ni ñooy nekk ay conseillers municipaux ak ay maires daal dafa am mu tënk ni loolu bu leen dalee wax dëgg yàlla war nañ leen a déchoir loolu sax nag moo tax mu perdre lee di mandat wu député ndax ca la ministre de la justice saisir assemblée ne ko wax dëgg yàlla Barthélémy Dias mi kat am na condamnation définitive moom mënatul toogal askan wi foofu ci pencum ndaw réew ma automatiquement ba mu amee kii di président assemblée moom wax dëgg yàlla da ko jot démb tey mu def la ca war maanaam ñu dàq ko réeréwu leen mbir ni tamit Sonko ak Barthélémy Dias wax dëgg yàlla seen diggante neexootul gannaaw ba ñu nekkee ay doomu ndey ak gis leen ci fii bi longoo ak lu nekk ñu dugg ci ku xeex keleen ki gis nekk sa wet ak loolu ba loolu weesoo ba Barthélémy Dias commencé di waxtaan ak Macky Sall te Sonko ma ngi ko doon yëg mu demee daal ba xam ne mbir yi arrangé te ko bu génn tuddee ko luñ koy waxee juda ak yooyu noonu affaire bi nag ñagasal seen diggante léegi loolu daal ñu bëri jàpp nañ ni premier ministre bi moo nekk ca ginnaaw te ndax wax dëgg yàlla nag ñi jàpp loolu mën nañ wax ni juumuñu ndax boo xoolee li Sénégal di doxee jamono ji te Ousmane Sonko sax génn taxaw publiquement ne moom ministre de la justice ak ministre de l'intérieur ñoom ñëpp moom moo leen yilif te bu leen joxee ndogal amuñu sañ-sañu bañ koo doxal ba tey waxuma ni moom moo jox ndogal ni ñu teggi nombal tànk yi mais bu xam état ak xam politique xam dëkk bi ni muy doxee dëgg yàlla génnee ci loxo Ousmane Sonko ci mbir yi xew ci Barthélémy Dias dina yéeme lool waaye loolu weesu na lenn nag moo jaaxal ñëpp mooy interprétation wu article 277 bii nga xamante ni nii tey moo tax Barthélémy Dias ñàkk lii di mairie ngeen baal ma jàngal leen ko li ci tubaab bi wax li ci kii bi wax moom dafa ne tout conseiller municipal qui pour une cause quelconque se trouve dans l'un des cas d'inéligibilité ou d'incompatibilité prévus par la loi peut être à toute époque déclaré démissionnaire par le représentant de l'État sauf déglu leen bu baax sauf recours devant la cour d'appel dans les 10 jours de la notification loolu moom mooy wax ji ñuy laajte nag préfet bi moom lan la doon yàkkamti 10 jours lan moo tax xaarul 10 jours yi
lan moo tax mu jékki-jékki rek patamee affaire yi mbaadu dafa jot ndigal dañuy laajte rek affirmé wuñu ko dañuy laajte rek loolu moom mooy laaj bi. bu leen fàttali juge Sabassy Faye li tax mu ordonné woon Ousmane Sonko mu duggaat ci liste électorale yi ba mu indi woon fa benn débat entre juristes yi ndax dafa ne bañ ko daanee ci affaire Sweet Beauté bi mooy affaire Adji Sarr bi dafa ne wax dëgg yàlla dafa am vice de forme nag maanaam nanu waroon doxaleewuñu ko looloo tax nag mu kase verdict bi ne nañ ko delloo ca liste électorale yi loolu nag juróon coow lu bari ba waaw lu nekk daal juddu ci léegi ku dund loolu même pas 1 an après moins d'1 an 8 mois 6 mois après yow nga toog ci pouvoir bi maanaam toog fi Macky toogoon la Macky defoon wala boog la nga jiiñoon Macky def la ko nga tourné tey ñu la koy jiiñ nga koy def nit waxuma moo def waxuma moo deful waaye wax dëgg yàlla moom amoon na capacité éviter loolu ñu ko koy jiiñ waaye defeewu ko noonu léegi nag wax jaa nekk noonu ñu xool rek ku nekk na nga ko gisee loolu daal moo fi gënoon a fës ci lu ñu leen waroon indil tey ci seen taxaw seetlu ñuy jox daje beneen i bés ak yeneen i numéro jërë ngeen jëf